أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللطيف الخفار والصلاة والسلام على السيد المختار وعلى آله وأصحابه سادات الأخيار السلام عليكم ورحمة الله mbokki julli di ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen baalu xaq di leen baal di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu bala ñu jéggal dellusiwaat nañ ci waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy waajale màggal Daarul Muxti 2018 di ñaan yàlla subhanahu wa taala defal ñu ci ndimbal ak kattan ñetti waxtaan yi jàlloon yépp waxtaanoon nañ ak yéen ba agsi ci borom Daarul Muxti ni nga xamante ne nii moom la ko Serigne Touba radiyallahu taala anhu tarbiyaale woon boppam kon mel na ne Serigne bi radiyallahu taala anhu waajal na ko ci ay fànn yu baree bari waajal na ko ci xam-xam waaye waajal na ko ci sariya ak xaqiqa tarbiya na ko tarqiya na ko tasfiya na ko kon lan moo war muy Serigne bi radiyallahu taala anhu waaj na ngir dem tukkeem bu mag bu yàgg boobu te metti woon lool xam ngeen ne booba fekk na yoonu murit sosu na Serigne bi radiyallahu taala anhu war a dem te bàyyi fi taalibe yi bàyyi fi njaboot gi kon dana aaje koo xam ne dana fees dell place Serigne bi radiyallahu taala anhu xam ngeen ne loolu moo tax Serigne bi daf daan wax ne maye daal ku la neex rek ngay may Cheikh Anta borom gaawaan moom day neex na ma ba tax na li ma doon maye moom laa ko may jaay ko am njëkk liñ doon jaay Ibrahima Fall jënd na ko dénkaane nag koo wóolu Cerno Ibrahima Faati mooy ki ma wóolu loolu moo tax Serigne Touba radiyallahu taala anhu ba muy dem ca Mbàkke Baari dafa jël njabootam gépp dénk leen maam Cerno Ibrahima Faati borom Daarul Muxti waaye jël mboolem taalibe yépp ñi nga xam ne jébbalu nañ te jamono jooja ñoom ñëpp ak seex yépp dénk leen maam Cerno Ibrahima Faati borom daaru loolu Mbàkke Baari la xewe moo tax Serigne Moussa Ka ma ngay wax ne xanaa yëgoo ba Bambay génn Sénégal ñu di ko yóbbu Congo muy tàbbi ci gaal Serigne Saliou Mbàkke radiyallahu taala anhu nee na maam Cerno Ibrahima Faati Serigne bi da ko wan ginnaaw rek mu tàmbulee yëg ay metit ak ay jafe-jafe ndax lan xam nañ ne kii dafa am magam dafa am ak tubaab bi jafe-jafe kon képp koo xam ne fat nga ko ku mu nekk ci suuf bu tubaab bi ñëwee ginnaaw bu sànkee magam dana ko sànk dana la sànkaale boo demee Cheikh Ibrahima Diouf almasan yi da ngay dégg muy wax ne fii Mbàkke Baari lana baadat xilaafatuhu lil yawmi wal xaq yarda xal bu man taura nee na ci Mbàkke Baari day ca la Cheikh Ibrahima Faati borom Daaru Muxti ca la xilaafaam nga feeñe woon mu toog ca kaw jalba wuutu Serigne Touba radiyallahu taala anhu nee na lii Serigne Touba moo ko defal waaye nee na Serigne maam Cerno Ibrahima Faati doon koo xam ne dafa fees dell ak ay jikko yu tedd yu kawe yoo xam ne boo ko doon wër ci beneen réew doo ko gis lu dul ci moom nga koy fekk man saara sayqi Ibrahima Faati yara minal makarimi ma la fil biladi yara nee na képp koo xam ne jóg nga ngir di siyaare ji Cheikh Ibrahima Faati nee na di nga gis ci ay jikko yu rafet yu ñu sant loo xam ne doo ko gis ci benn réew nee na man àlla day fan la dayhi naa la matlubuhu min kulli ma yastahi min tayyibaati xira nee na képp koo xam ne nag dangaa dem di ko gane ji nee na boo ko demee di ko gane ji nee na fekk yaa ngay sàkku ci moom ñaar nee na da nga ko am de nee na bu fekkente ne yow da ngay ganuk ruu dana la dundal ci xam-xam waaye nee na bu dee da ngay ganu biirit dana la jox nga lekk ba bëgg ma ngay wax moom Cheikh Ibrahima Diouf almasani ne wa man ataahu li xilmin wa tilaabi hudan aw li nadan yalqa saara bahra saara mustaqira Cheikh Ibrahima Diouf almasani nee na maam Cerno Ibrahima Faati day boo ko dikkalee di wut xam-xam wala nga dikkal ko di sàkku ak njub nee na da nga koy fekk mu doon ab tab boo xam ne day mujj mel ni ki géej goo xam ne day sottee ko moo tax mu ne mbokki Serigne Touba yépp ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ ñoom ñëpp a mage ñoom ñëpp a yéeme waaye ñoom ñëpp ci seenu mbaax ànd nañ ñoom ñëpp ñu dëppoo d'accord ne maam Cerno day mooy ki ci gën a mag Cheikh Ibrahima Diouf almasari nee na ixwaanu sayqil qadimil Mustafa kubara lakinnahu bittifaaxi akbarul kubara nee na mbokki Serigne Touba yi ñoom ñëpp a jàmbaare ñoom ñëpp a yéeme waaye ñoom ñëpp ci seenu mbaax d'accord nañ ne maam Cerno mooy ki ci gën a mag moo taxit ñoom ñëpp nanguloon nañ ko waaye ñoom moom maam Cerno ñoom ñëpp kenn ku nekk joxoon na la cër lool
tàmbulee ci Maam Mor Jaara magi mag borom saam ak maam Cheikh Anta ba ci Serigne Massamba mi nga xam ne moo nekkoon caatu Maam Mor Anta Sali waaye xam ngeen ne maam Cerno Ibrahima Faati borom Daaru Muuti Serigne bi radiyallahu taala anhu génn na ci tukkeem boobu bàyyee ko njaboot gi moo tax Serigne Moussa Ka ma nga wax ne keroog la Bamba dénk Cerno ruu yi tabbi ci géej gi ne ko sàmmal tool yi yaa ngi mel ne gone guy wattu tool di yéeg di seenuy golo far di am njool ñu naa ko njool mi far di ak ron buy dem ba laal asamaaw daje kun fa yakkoonu far ne ko Cerno toogal maay wattu lislaam saay gone saay gënoo ma yéegal maay wattu lislaam saay kënoo ma yéegal maanaam kënu mooy samay bal daal mooy danaa aar lislaam ji ba kenn du ko mën a laal wala sëñ Moussa Ka nee na te kun a man kun waxaadali kun xar baaxa man xiram niroowul ak kenn lislaama man kéefar yoral ma lislaam baati na man saaxir te Cerno mooy daam bisub keroog la ko seer Saidu jébbal mbiram fa baari mooy Saidu sëriñ Moussa Ka nee na maam Cerno Ibrahima Faati borom Daaru Muxti bi ko sëriñ bi wanee ginnaaw ki njëkk a jébbuluwaat ci moom mooy ku ñuy wax seer Saidu ca booba rek ca lañ daal di xame ne kon mbir yi nar naa baax nar naa leer lool ndax dafa bokkoon ci xeet yi nga xam ne yonentu bi alayhi salaatu wasalaam sax daan na ko joxe ay tegtal muy léeg-léeg tur dana ñëw ci moom mu sukkandikoo ci ne nangam dana am loolu moo waral keroog bay'atu ridwaan bañ ne rey nañu Ousmane ba ñu baree bari di jaayante yonent bi sallallahu alayhi wasallam seen benn waaye buy ñëw mu ne waaw keenum tudd ñu ne ko kee mooy Sahlu mu ne alhamdulilah kon de mbir yëpp dana mujj yomb dana baax xam ngeen ne Sahlu li muy tekk ci arab rek mooy lu yomb moo tax sax yi tamit li muy tekk ci arab mooy ak texe moo la Serigne Moussa Ka ne te texeg murid yi la turam way seere moo njëkk a jébbalu keroog fa baari fekkoon na Cerno boole koog Moussa Mbuub Serigne Mamar Seen ak ñeneen ñanaa Mbuub keroog la sun maam Cerno gonte baari fanaani Touba fële naa ko aari maanaam Serigne Touba bi mu ko wanee ginnaaw ca Mbàkke baari ca Jolof xam ngeen ne foofu la Serigne bi waaj a dem ca tukkeem boobu nga xam ne doon na wax ne xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi zahri safar maam Cerno Ibrahima Faati jóge fa nag daal di dellusiwaat Touba daal di dem Mbàkke waaye mu mujj metti lool ci moom ndax xam ngeen ne booba kenn nanguwu ko fat waaye kenn nanguwut mu bokk ak yow ab dëkk ngir la nga xamante ne nii maam Cerno Ibrahima Faati yor na ko njabootu sëriñ bi waaye bët bañ daan xoole Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu léegi moom lañ koy xoole te amaana bu tubaab yi seen pexe bu joon Sëriñ Tuubaa bu ñëwee moom lañ koy teg moo tax Sëriñ Moussa Ka ma ngay wax ne ñu dal di roñ yére yóbbu woobe fa kër Sëriñ Mbàkke maraw mu soobe mu jàll wéy Mbàkke bawal bañ goowee waa Mbàkke naa ko bul nu yóbbu boowee maam Cerno jàll sànci tolloog Mbàkke ñu naa ko xëppulaw danañ la sànki ba ñu ñëwee noonu di tex di ree naa kuy dundal mbooloo mi wéy danañ dee waaye maam Cerno Ibrahima Faati musta rët musta tiit du jaaxle ndax xam na ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mi nga xam ne moom la téye liggéey bi dana ko sàmm waaye Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu juboo na ak boroomam ba tax na lépp loo xam ne sëriñ bi radiyallahu taala anhu dénk na ko dara du ca yàqu maam Cerno Ibrahima Faati foofu la nekkoon